أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على منبع العلوم والمعارف محمد رسول الله، الذي قال في سنته المطهرة: خير الأمور خواتمها. وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن استنى بسنته واسترشد برشده وهدى بهديه إلى يوم الدين. وكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaarawaat, bal leen àq di leen bal àq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal, di jiital ci nuyoo bi ni ñu ko defee ci waxtu bu nekk mbokk yi ñuy faral di seetaan ci seen chaîne bi ñuy tudde Le Message, ngeen faral di ci ànd ak seen soppe seen xarit al Oustaz Mouhamadul Moustapha Kane. ñu nuyu nag moo xam ñi ñuy seetaan ci biir réew mi wala ñi ñuy faral di ñu seetaan tabarkalla ci biti réew. mbokk yi ku ne foo nekk, même buñ la fa mënta fekk, waaye fekk nañ la fa ci suñu buumu xol, baalu la àq ci koor gi nag, bal la àq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal. mbokk yi, ci baaxu borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo ñu may occasion ñu dugg ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, waaye mu jàppale ñu ba ñu àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. borom boobu nag ñoo ngi koy ñaan mu boole ñu ci soppeem yi nga xam ni tabarkalla ñoom la programme ñu war a woor koor gi di ñëw. yàlla bu kenn manki mbokk yi yu baax yi ak soppi yu baax yi. waaye xam ngeen ni jullit amul dara lu yàlla def ngir moom mu nekk hasard. moo tax tey ñu andil leen li ñuy tuddee atharu iidil fitri fi xayaatil muslim. mbokk yi, ban jeexantal wala ban impact moom la korite war a am ci dundu jullit. xam nga fii ñu toll ñu bari jàpp nañ ni bu ñu nee korite ndeysaan sañse la ak xéewlu. naam, yooyu yépp ci la bokk. suñu nempant ndaw yi sax jàpp ni ñoom tam tabarkal la laaj ndewelaan la. jigéen ñi jàpp ni lettu la, jënd dàll, jënd pachet tabarkal la. waaye fekk na ndekete korite am na lu ëpp solo loolu ci dundu jullit bi. ndax xam ngeen ni waxoon naa ca waxtaan yeey jiitu ni bokk na ci liy wane ni yàlla nangul na la sa koor mooy su weeru koor wi jeexee yàlla yëg ni say jaamu yàlla dafa yokk, say julli dafa yokk, sa saraxe dafa yokk, sa yiw dafa yokk, sa personnalité dafa yokk. waaye yooyu su amul, yàlla dafay yëg ni weeru koor wi nga doon jaamu waaye jaamu woo ko woon moom. te képp ko nga xam ni weeru koor wi nga doon jaamu, xamal ni weeru koor wi tàggoona. kon nag commencé nga dencaat sa kurus, sa jàng alxuraan, sa wax lu baax.
waaye képp ko nga xam ne nag yàlla nga doon jaamu fa inna allaha hayyun la yamut yàlla mi nga doon jaam day dund ba faaw te du dee mukk te moo la fi bàyyi nag moo tax ban yëg-yëg la jullit war a am ci korite bu njëkk bi mooy ñu xam ni laysa la iidu liman labitha al jadid mooy korite du sañse ndaxte boo xottee mbubb bu bees impact bi korite gi war a def ci yow mooy war ngaa fexe ba xotti jikko bu bees mbokk yi ku xotti mbubb bu bees sol war ngaa fexe ba xotti jikko bu bees ndax bala ngaa sañseel sa yaram war ngaa fexe ba sañseel li nga xam ni mooy sa xol moo tax su loolu amul rekk yow déggoo li yonent bi jàngale ci korite gi bu ñaareel bi mooy mbokk yi su korite jotee nga gis jullit ñépp sañse fun jëm dem julli ji waaye bennoo boobu nga gis jullit ñi di ko bennoo àndandoo pour dem julli ji dafa war a jur ci jullit ñi ñetti yëg-yëg bu njëkk bi mooy li ñuy tuddee waxdatul aqida te mooy korite gi bu mënul jur ci ñun suñuy pas-pas nekk benn dégguñu korite su jurul ci ñun li ñuy tuddee waxdatu sha'air wa shara'i' te mooy ñu fexe ba suñu yëg-yëg nekk benn comme ni nga xam ni noonu la suñu sharia nekk benn dégguñu korite mu war a jur ci ñun li ñuy tuddee waxdatul masadir wal maraja mbokk yi suñu naanduwaay benn la suñu delluwaay benn la muy alquran ak borom bi subhanahu wa taala su julli korite gi deful ci ñun bennoo googu kon dégguñu jànget wala enseignement bi nekk ci korite mbokk yi su korite jotee nga gis ni ñun ñépp ñooy bokk benn sàppe ñooy kàbbarandoo ñooy taayaandoo ñooy sëlmalandoo waaye loolu tamit dafa war a def ci ñun li ñuy tuddee waxdatu sufuuf waxdatul xuluub muxaddamun ala waxdatu sufuuf mbokk yi balaa suñu jëmm yee sàppe nekk benn war nañoo fexe ba suñu xol yi nekk benn ndax su loolu amul bis bu nekk ngeen gis laa ilaha illa allah porte plainte laa ilaha illa allah te mooy su fekkee ni bu sàppee boo sàppeendoo ak sa mbokk jullit kàbbarandoo sëlmalandoo waaye jàppal nga ko ci sa xol een goo nga xam ni tëroon ko rendi ko sax moo gënoon seddi su boobaa kon sàppe boobu ñuy sàppe di kàbbarandoo di sëlmalandoo ban solo la am ci korite gi loolu moom moo tax borom bi subhanahu wa taala soo taxawee ci kanamam ni danga koy jaamu balaa xool jaamu gi nga ko doon jaamu ndax dina ko nangu wala du ko nangu dina xool ci yow ñaar mooy bi ngay julli si wala bi nga koy jaamu foo jóge ak boo jaamoo ba pare fan nga jëmaat moo tax loolu war nañ koo bàyyi xel ci événement yi nga xam ni jullit daf koy dundoo mbokk yi korite su ñëwee dafa war a def ci ñun li ñuy tudde taamimu
furxatil iidi lil jamii biltifaatil muusirina ilal mucsirin te mooy war nañoo fexe ba ci bisu korite boobu ñi yàlla dogal ñu man seen bopp ñu gestu ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw moo tax tabarkalla boo ci lekkee say ganaar naan ci say boisson jugaraay sa kollu ni alhamdulillah balaa yàlla nangu sant googu nga ko sant il faut que mu gestu xool ndax fa amal yatiima fala taqahar ki nga xam ni jirim bi nga xam ni bi koor gi di ñëw ay waajuram ma nga ca bàmmeel ya nga sañseel sa njaboot yàlla laaj ndax jirim boobu gestu nga ko ba yëgul absence ay waajuram ci bisu korite googu mbokk yi balaa yàlla nangu sa alhamdulillah ci korite gi xool ndax wa amma saa'ila fala tanhar te mooy faqiir bi wala miskin bi nga xam ni su dundee su añee bu reeree dafa tàllal su fekkee ni fexewoo ba jullit bi nga xam ni wala ba ki nga xam ni dafa ñàkk bisu korite bi mu ñëwee tàllalul ngir ku ko dimbali soo deful loolu sa alhamdulillah yàlla daf koy seetaat bi ci des mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis soo toogee naan korite gi neex na yàlla balaa yëg sa neexaayu korite mu yëg ni xéewal yi mu la defal sa personnalité feeñ na ci kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñu bàyyi ko xel bi ci des mooy bokk na ci enseignement bi tax yàlla may ñu korite mooy li ñu tuddee tabaadulu ziyaaraat wa tahaani wa tasaamux waaye li isaabati al xawaajis al maddiya wal maanawiya mbokk yi korite dafa ñëw nekk benn occasion boo nga xam ni yàlla bëgg baaraas yi nekk ci suñuy diggante ñu dindi ko samputa yi nekk ci suñuy diggante ñu dindi ko mbokk yi am na jullit boo nga xam ni yow ak moom neexoowu leen woon mbokk yi am na koo nga xam ni ameeloon nga ko àq te mënoo woon a àgg ci moom pour baalu ko ko mbokk yi am na koo nga xam ni mus nga koo def lu ko metti moo xam danga koo gaañ ci sa kàddu boo wax wala danga koo gaañ ci sa jëfandiko wala danga koo gaañ ci sa am-am wala danga koo gaañ ci sa man-man tey nag yàlla jox na la occasion boo mën a sukkandiku pour diggante yu ñagas yooyu amoon ci suñuy diggante ñu dindi ko moo tax baal ma àq baal naa la kenn mooy superviser seen ñaaru baalu mooy yàlla nañu yàlla boole baal kon ki dund korite ba bisu korite bi jeex te profitoowul jéggulu ci ay bàkkaaram déggul enseignement bi nekk ci korite loolu moom moo tax mbokk yi law kabbarat xulubul muslimina kama kabbarat alsinatuhum bil iid la gayyaru wajha taarix mbokk yi su fekkoon ni nit ñi àndandoo ci bisu korite bi naan allahu akbar noonu suñu làmmiñ yi di kabbare bu ñu fexe woon tabarkalla ba suñu xol yi njëkk a kàbbar ba pare kon histoire bii bind ci personnalité jullit dina changer image bu ñaaw bi muy xooli jullit moo tax yàlla balaa konte ci sa làmmiñ wu kàbbar di ko tudd
dafay njëkk a compter ndax bi nga naan allahu akbar sa làmmiñ ko wax wala sa xol moo wax allahu akbar boobu. moo tax bu sa làmmiñ kàbbaree te sa xol kàbbarul loolu du musa changer sa personnalité yow jullit bi. mbokk yi bi ci des itam mooy walaw ijtamau daiman kama yajtamiuna li salaati al iidi wal ijtimaat wal xaflaat wal munasabaat la hazamu jaxaafil al aada. mbokk yi tey noonu islaam yëb na islaam ndax jullit bu doyadi te xam ngeen ni tàqalikoo mooy musiba bi gën a rëy ci ki nga xam ni mooy jullit ñi. waaye su fekkanti woon ni nii fexe nañu tabarkalla ba nit ñi dajaloo ci julli korite yi di dajaloo noonu ci suñu mbooloo mi di dajaloo noonu ci événement yi di dajaloo noonu tabarkalla ci li ñuy tuddee programme yi nga xam ni moom la nit am. su fekkanti woon ni noonu la suñu xol yi ak suñu ruux yi fexe ba ànd nekk benn kon saa bu ñu jàkkaarloo ak suñu noon tabarkalla jàggi ko ruur ko ndax suñu boroom waxoon nañu ni wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhabu riixukum. yàlla noon na seen force yéen jullit ñi mooy ngeen ànd waaye bu ngeen tàqaliko rekk di ngeen échec. te yëg nañ ñi tey tabarkalla ànd amatul waaye ñàkk a dégg enseignement bi am ci événement yi jullit am loolu moom moo ko waral ndax jàpp nañ ni feetu lekk la ak naan ak bànneexu te fekk na am na impact bu mu war a def fi xayaatin muslim. bi ci des mbokk yi mooy walaw tasaafaxat nufusuhum kama tasaafaxat aydihim la qadaw ala awaamil alfurqa. mbokk yi lu tax tàqalikoo am te bu événement korité ñëwee ku nekk jox sa mbokk sa ñaari loxo ni ko bal ma àq mu ni la bal naa la. waaye enseignement bi am foofu mooy balaa loxo yee saafonte balaa yàlla yëg ni saafonte gi ci loxo yi dëgg la yàlla yëg ni xol yee njëkk a saafonte ba pare. moo tax su xol yi doon saafonte comme ni nga xam ni noonu la suñu loxo yi di saafonteel tabarka la tàqalikoo dootul amati ci li nga xam ni mooy peuple islam. looloo tax nag lisaanuhum axlaa min as-sukari wa xulubuhum xulubu zi'aab. làmmeñ woo nga xam ni moo dàq lem waaye xol boo nga xam ni boroom añaan na iññati na iñeñeñi na xol boobu naka la boroom di gisee leeru yàlla. moo tax làmmiñ wu dàq suukar te sa xol di xolu gaynde koo mën a jekku gaañ ko walla nga fàdd ko kooku day déggul enseignement korité. bi ci des mbokk yi mooy walaw daxu bi ananiyatihim kama yudaxuuna bi shiyaahihim la kaanat kulla ayaamihim ayaada. mbokk yi jullit bis bu nekk dafa war a nekk ci moom feet. moo tax am na ñoo nga xam ni seen jaamu yàlla tënkuñu ko ci temps ak espace. moo tax soo jàppee ni bala ngaa feetu korité ñëw wala bala ngaa feetu tabaski ñëw kon déggoo sa boroom. mbokk yi war ngaa fexe ki feetu dëgg mooy ki nga xam ni fexe na ba sacrifier bakkenam, mooy ki nga xam ni fexe na ba rendi rëyam, mooy ki nga xam ni fexe na ba raxas orgueil ci xolam, mooy ki nga xam ni fexe na ba añaan gi ci moom mu dindi ko,
mooy ki nga xam ni fexe na ba ngistal gi ci moom mu dinde ko, mooy ki nga xam ni fexe na ba wax ñàkk a wax dëgg gi nekk jàngoro ci moom mu fexe ba dindi ko. seen nga ki fexe ba yooyu yépp mu raxas tilimi bakkenam, kooku bis bu nekk tabarkalla feet la ci moom, ndax yàlla kenn du ko tënk rekk ci espace wala temps, ñu bàyyi ko xel. bi ci tamit mooy mbokk yi, walaw tabassamat arwaaxuhum kama tabtasimu shifaaquhum la kaanu maha ahli sama. mbokk yi li lay jaaxal, ida raayta nuyuba laythi baaziatan fala tazunnanna anna laysa mubtasimu. yàlla nee na dina ma yéem ki ma gis mu jàkkaarloo ak mbokkam daal di koy ree muñ ko wan ko ni ko maa la sopp, te lépp luy yàqal jullit boobu loxoom ma nga ca biir. moo tax mbokk yi aka amoon solo mooy ñu fexe ba balaa suñu tuñ yi di muuñ, suñu kanam yi di leer te du dëgg ci ñun, mooy ñu fexe ba suñu ruux muuñ ba pare. moo tax sa tuñ muuñ dafa am lu ko gën a nekk farata, te mooy nga fexe ba sa ruux muuñ. mbokk yi bu ñu fexe woon ba suñu arwaax yi muuñ, kon ñu yam ak waa asamaan, ndax asamaan añaan amu fa. waa asamaan mer mu tegawul ci teguwaay amu fa. waa asamaan wax ju sew ak jikko ju sew amu fa. te yàlla li muy xaar ci ñun mooy ñu yam ak waa asamaan. moo tax bëgg na bu bisu korite bi jotee, bu sëppoo ci balcon bi moom borom bi subhaanahu wa taala, yëg ni balaa suñu tuñee muuñ, mu yëg ni suñu xol yi muuñee na noonu ba pare. mbokk yi bi ci des mooy walaw labisu akmalal axlaaqi kama yalbasuuna afxara thiyaabi la kaanu ajmala ummatin ala zahril ard. mbokk yi suñu source moo nekkoon kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. suñu borom nee na li ma doon séentu ci yéen ngeen nekk peuple boo nga xam ni yéenay peuple bi gën a nekk exemplaire ci peuple yi fi jaar yépp. moo tax bu ñu fexe woon nag ba tabarkalla ñu sañseel suñu jikko yi comme ni nga xam ni noonu la ñuy sañseele suñu yaram yi, kon mbokk yi diñu nekk xeet wi nga xam ni moo gën ci xeet yi, te ñoo war a gën nag ci xeet yi, ndax xeetu Seyduna Muhammad mooy xeet wi gën ci xeet yi. moo tax mbokk yi point yooyu ma tudd bu fekkee ni incarné woo ko ci korite gi,